Bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Le Soleil yéenekaay la ñu koy dooree mi xëy dikkaat ci conseil interministériel bi nga xam te amal nañ ko ci lu jëm ci wàllum infrastructure portière yi mu ne luy tolloog ñaar fukki dogal ak juróom-ñett jël nañ ko ngir yeesalaat lu jëm ci wàllum port ci biir réewum Sénégal. Journal bi nañu dey port minier et vraquier bu Bargny Sendou danañu ko àggali waaye tamit am na ay liggéey yoo xamante ni fas yéene nañu ko defal ngir nag mu daal di àgg ca délai yi nga xam te moom la ñu ko bëgg a natt waaye itam benn plan de restructuration et de reconfiguration bu port autonome boobu Dakar yi tamit fas yéene nañu ko taxawal maanaam yeesalaat ko xoolaat na nga xam te noonu lay doxalee gën ko fexe ba mu gën a méngoo ak jamono waaye tamit ay investissement yoo xamante mënees na ko natt ci luy tolloo ñaari téeméeri milliards yu toftal juróomi téeméeri millions ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti ci suñuy koppar loolu mooy li nga xam te soxla nañ ko ci ay koppar ngir defaraat lépp lu jëm ci wàllum jëmtuwaayu port yi ci biir réewum Sénégal Le Soleil yéenekaay moo ci dëkkaat gannaaw ndaje mi nga xam te ni ilimaani jëwriñ ji jiite woon na ko moom ak ay jëwriñam jagleel ko wàllu woowee journal bi dikkaat na ci na mu gën a yaatu mu dikkaat na tamit ci li nga xam te moo ñeer wàllum marché curage bu ONAS di coow li nga xam te ni dox na ci diggante ka fa nekkoon ñaar njiit di docteur Cheikh Dieng ak docteur Cheikh Tidiane Dièye di ministre bi nga xam te moo nekkoon jëwriñam ñu ne nag les éclairages et révélations de la tutelle yi nga xam te ñoom ñoo nekk ca boobu daal janoo nañu ak woy taskatu xabaar yi ndiki démb ngir nag indi ay leeral ci mbir moomu le journal Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci na mu gën a yaatoo yor quotidien nañu nag 90 mois passés illégalement à la tête de l'ARCOP ex ARMP depuis la fin de son mandat en janvier 2017 ki nga xam te ni moom moo di Saër Niang daal def na luy tolloo ko juróom-ñeen fukki weer ci bopp kër googu nga xam te ni moom moo tudd ARCOP nekkoon ARMP gannaaw nag ba nga xam te ni dem na à la retraite waaye nag terewul mu ngi woon wéy ba léegi di jiite googule kër journal bi ne ñu nag moom Saër Niang moomu le daal dina fay jot luy tolloo ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay millions yoo xamante ni daanaka jaarul yoon waaye tamit la nga xam te am na ko fa ci ndàmpaay toll na ci ñaari téeméeri millions waaye tamit loolee lépp mu ngi ko daal di dugal ci gafakaam dikkee 2016 ba léegi nga xamante ni moom nekkaayam ci kër googulee daanaka mënees na ne dara jaaratu ca yoon luy tolloo ko juróom-benn fukk ak juróom-ñett ci ay millions moom la Saër Niang daal di laal ci wàllum payoor di ab salaire boo xamante jagleel nañ ko waaye tamit jënd ak defaraat ay équipement ci ARCOP googulee ñu mën ko xayma ci junni ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ci ay milliards yoo xamante ni loolee lépp génne na ko ci gafaka kër googu noonu ngir jënd ay jëmtuwaay waaye tamit ay indemnité mensuelle yoo xamante ni mënees na jàpp ne daan na am diggante ñaari millions ba daal di àgg ci ñaari millions ak genn wàll wala ñeenti millions loolee lépp nag ñi nga xam te ñoom ñoo di juróom-ñeenti membre yu bokk ci conseil de régulation ba daan nañ leen ko jagleel weer wu nekk jënd na luy tolloog ñetti Toyota Land Cruiser V8 moom nag mu ko jënd ci juróomi at bu ñu xaymaa njëgg toll na ci 207,5 millions de francs CFA loolee lépp Saër Niang def na ko ca bopp kër googee nga xam te moom moo di ARCOP te nekkinam foofee noonu journal bi di yor quotidien nee na dara jaaratu ci yoon ndax nag depuis 2016 la fa waroon a jóge journal bi xamle na ko waaye tamit lu jëm ci wàllum développement infrastructure maritime et portière ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji nee na la nga xam te soxla nañu ko ci ay koppar ngir nag gën ko yeesalaat toll na ci 2578 milliards de francs CFA ngir nag fexe ba réewum Sénégal nekk benn ëpp incontournable ci wàllum port ki nga xam te moom moo di Serigne Mboup nag moom la nga xam te xamal na ko ilimaani jëwriñ ji daal mu ne faaw mbir moomule ñu boole ci li nga xam te moom moo di chambre consulaire yi ngir nag mbir ma gën a jaar yoon gën a mucc ayib waaye itam journal bi di yor quotidien dikkaat na ci li nga xam te moom moo di coow li dox ci diggante ONAS ak ministère de l'hydraulique et de l'assainissement docteur Cheikh Tidiane Dièye rétablit la vérité daal dina naka wax dëgg gi na mu demee ci mbir moomule ca Touba ki nga xam te moom moo di général Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur xamle nag ne dogal yi nga xam te nguurug Sénégal jëloon na ko jagleel ko ci màggal gi daanaka fi mu toll ni exécuté nañ ko ci 96%. noonee la ko daal di xam ne l'évidence quotidien nañu ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko nag daal dina dalal ni ki démb ay artistes yoo xamante ni dañu bokk ci parti Pastef bi amal waxtaan ak ñoom la nga xam te xamle na ko daal mooy ñoom soxla wuñu état de grâce ndax opposition boo xam te ci wàllum sac à main la ñuy wax loolee nag taxul ñoom ñu daal di tiit wala ñu yoxi loolee yëngalu leen noonee la ko xam ne ci biir journal bi di l'évidence quotidien waaye tamit Bougane Gueye Dany di wax ci coowal ONAS ci biir journal bi ba léegi mu ne nag moom ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko daal moom mooy jéem a protéger ki nga xam te moom moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye ci affaire ONAS boobee ba léegi tamit ki nga xam te moo di Thierno Alassane Sall la nga xam te xam ne na ko mooy dana déposer plainte ci ki nga xam te moom moo di procureur de la République plainte contre X noonee la ko xam ne waaye tamit sensibilisation ngir nag wopp gi nga xam te moom la ñu duppee variole du singe lan moo tax ministère de la santé moom ba léegi jëgagul taxaw wax ci biir moom l'évidence quotidien samp ab laaj libération quotidien moom nag ci meneenu mbir la xëy daal ni ki tey jile mu ñeel coow li nga xam te dal na ci kaw woykat bii di Sidi Diop mu ne nag enquête ba moom mu ngay woy ni ki démb lañ ko placé mandat de dépôt moom woykat bi
dana jàkkaarlu àttekat bi ndiki altine ji ñu dégmal ci wàllum flagrant délit daf doon dawal bu woto nag te yorul permis de conduire waaye tamit amul assurance te oto boobule ñu ngi ko immatriculé ca Gambie ak benn passe avant boo xam te ni dafa expiré l'enquête bi nag moom la ka nga xam te moom moo di woykat boobu di Sidi Diop moom la taqal ci mbir moom la permis international ba nga xam te ni moom ca Gambie lañ ko joxe dañu koo sàcc waaye tamit moom woykat bi ba nga xam te ñu ngi koy déglu daanaka daf doon jéem a nax ñi nga xam te ñoom ñoo di gendarme yi di leen jéem a lëndëmal te moo ne de njëkkoon nañu ko bàyyi ngir convoqué waat ko altine ca 1h du matin ba mu jotee waaye nag na nga xamante noonu la bëggoon a jaarale enquête kat yi daal moo tax ñu mujj ko daal di téye foofee ba ni ñu koy daal di defeere niki démb mu war a jàkkaarloo ak ki nga xam te ni moom moo di attekat bi niki altine ji noonu la ko libération yéeni kay xam ne waaye tamit mu ne nag ki nga xam te moom moo di ilimaani jëruñ ji di Ousmane Sonko niki démb dalal na nag ñi nga xam te ñoom ñoo di ay artistes ñoo xam te daanaka ci parti boobu di Pastef la ñu bokk mu ne nous n'avons pas besoin d'état de grâce soxlawuñu ku leen may état de grâce ndax nag ñoom am nañu ne li nga xam te moom moo di parti Pastef am na ci ñooñ ñoo xamante ni dañu ci ñàkk seen bakkan ngir projet bi waaye tamit ngir Sénégal daal di soppali ko te loolee ñoom fas yéene wuñu benn yoon nax saayal ko ndax nag lépp loo xamante ne tax na nit ñi doon xeex fas yéene nañu mu daal di am ci biir réewum Sénégal ba tax na muy sàkku ci ndaw ñi waaye tamit ñëpp ñi nga xam te bokk nañ ci projet bi ñu gën a taxaw temm ngir nag yéene ji nga xam te am nañ ko ñu mën ko àggale waaye tamit mu ne amul benn kilifa goo xam te mu ngi ci ku jig politique yi ku sañ a génn dañuy fay ay nit ñuy génn di wax ak saaga noonu la ko ilimaani jëwriñ ji daal di xam ne libération yéenikaay dikkaat na tamit ci polémique bi nga xam te am na ci marché ONAS ki di Thierno Alassane Sall ne moom fas yéenewul bàyyi mbir moom lee mu seet la ndax nag dana dem ci ki nga xam te moom moo di procureur jébbal ko plainte contre X ngir nag ñu daal di leeral li nga xam te am na foofee ca diggante ONAS ak ki nga xam te ni moo di waa ministère de l'hydraulique ak de l'assainissement te ki nga xam te moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye jiite ko ngir nag leeral am ca na mu gën a yaatu immigration clandestine tukki gi nga xam te ndaw ñi ñu ngi koy def ca tugal tey jël gaalu looce ñu nag luy tolloo ko fukki nit ak juróom-ñaar ñoom la ñu fekk seeni néew foofee nga xam te moom moo di ci ay plage yu nekk ci réewu Maroc journal bi di Libération yéenikaay moo xamle lu ni mel Le Quotidien yéenikaay dikkaat na ci li nga xamante ni moo nekk coowal ONAS ak ministère boobule mu ne nag l'état patog ki nga xamante ni moom moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye ba léegi andiwul ay leeral ci mbir moobule ñu ngi doon xaar mu génn nag wax la nga xam te moom mooy nekk xalaatam ci la nga xam te ñu ngi koy taqal waaye nag moom ñi nga xam te ñoom ñoo di ay service am ñoom la yónni ngir ñu génn daal di def conférence de presse ngir attaqué ki nga xam te moom moo di Cheikh Dieng Birahim Seck la nga xam te xam ne na ko nag mooy dara tukkiwul ci boobu lépp conférence de presse ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa ministère bi amul lenn lu yees loo xamante ni génne nañu ko ci mbir moomu le Madiambal Diagne ne nag ki nga xam te ni moom moo di Pierre Goudiaby Atepa daanaka dafa bëgg daaneel taax bu rëy wa nga xam te ni am na ko foofee ca Mamel ba tax na nag muy artu noonee la ko xam ne ci biir journalam bi di Le Quotidien yéenikaay mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci